bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabilalamin walsalaatu walsalaamu ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma baad mbokk yi ñu ngi sant borom bi tabaraka wa taala di jullee ka sëlmal ca sunu sang bu tedd ba sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bu loolu wéy ñu ngi leen di nuyu di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw loolu fan yi yëpp da ngeen di gis ne ñu bare bari ci waa tasawuf am na seen menn mbokk mu bokk ci ñoom moo xam ne ñi ngi teg ci kawam ay kàddu yu doy waar di ñaawlu ay waxam ak ay jëfam. mbokk moomee bokk ci ñoom dafa woote woo ay mbir yu bari mu bokk ca mu ne mas naa jiite yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juma mu bokk ca mu ne taw ba mu taw arafa moom mooy ki ko waral ndax ñëw ga mu ñëw aj ren ak yeneen yoo xamante ne woote woo na ko ci ne day dem barzax day musal ay nit ci sawara ngir dugal leen aljanna ak yu ko nuru. aw nit yu bokk ak moom pas-pas ci waa tasawuf di ñaawlu ay waxam ak ay jëfam ñu wax leen ne leen li ngeen di ñaawlu ak melal gi ngeen koy melal ne moom waxkatu lu dul dëgg la, yi muy woote woo dara du ci dëgg. ñu ne leen moom nag woote woowul loo xamante ne waa tasawuf jiituwuñu ko ci, bi maanaa lépp li muy woote woo ci ay mbir ak lépp li muy jëf ci ay jëf waa tasawuf ay kàngam ci ñoom ñoo ko ci jiitu. kon yi mu woote woo su fekkente ne mënu leen koo nangu, lu tax ngir nangul ko ña ko jiitu woote woo ko ci waa tasawuf? bu fekkente ne da ngeen a àtte ne li mu wax du noonu, kon àtte boobu na ngeen ko matale. bu fekkente ne da ngeen koo nangul ña jiitu woon, lu tax moom ngeen bañal ko te àtte bi doon benn? kon mbokki jullit yi, loolu mooy wane ne waa ji nga xamante ne moo feeñ ci ñoom tey woote woo loo xam ne ña ko jiitu woon moom lañu woote woo woon, aw doj la ci seen put yi nga xam ne mënuñu koo wanaasu, mënuñu koo goqi. aw lay la wu yàlla teg ci seen kaw ngir xamal leen ni seeni pas-pas du noonu. li ngeen koy bañal di ko ñaawlu moom la waa sunna di masa bañal ak di ñaawlu ña nga xamante ne ñoo ko doon woote woo jiituwu ko. kon tey bu ngeen ñëwee taxaw àtte ne moom li muy woote du noonu, te woote woowul loo xamante ne ña ko jiitu woote woowuñ ko, bi maanaa fa ñooña tegoon seen tànk moom foofa la teg tànkam, la ñooña ñeme woon a wax tey moom la taxaw di ko wax, la ñooña doon def moom lay def. kon lu tax ngeen bañal ko lii nangul ko ñële te àtte bi doon benn? kon loolu mooy wane ni mbokki jullit yi, yàlla subhanahu wa taala dëggam gi léeg-léeg dana ko leeral jaale ko ci nit ku kàccoor, ne waa ji nga xamante ne mooy woote woo mbir yooyu nga xamante ne dafa sore lool ak diine sunu borom ji, comme na nga xamante ne ña ko woote woon jiitu ko lañu woote woon noonu la soree diine sunu borom ji. kon ñun ñëpp nañu ànd dellu ci téereb yàlla bi, dellu ci njàngalem sayyiduna muhammad mi mu ko doon leerale ci waxam ak jëfam, ak ñu wax ca kanamam wala ñu jëf mu bacca, na ko saaba yi yaroon ci keppaaru yonent bi déggee woon diine jooju doon ko jëfee. ñun ñëpp ñu ànd tënku ci loolu. loolu képp moo ñu mën a musal, wala ku bëgg a mucc bay boo nga tënku ci loolu, ndax yonent bi kat lii di xew lii lépp waxoon na ko. te it nee na woon bu lii xewee juyoo gi bari, ñii jëm nale ñale jëm nale, ñii gëm lii ñii gëm lale, nee na ngeen ngoy ci li ma ne woon man ak samay saaba. yàlla ñu yàlla boole tënk ci loolu bu bañuy dajeek ngërëmam. am na benn waay bu ma wax ne waa ji li ko wuutaleeg ña ko jiitu mooy ña ko jiitu dañ daan jëfe seen xam-xam
moom nag jëfewul xam-xamam ma ni ko jëfe gi waa ji di jëfee li muy jëfeek la ñu ko jiitu doon jëfe benn la. bu dee dafa def lu juuyoog sharia ngeen ne lii dafa juuyoog sharia, am nañu juuyoog sharia jiitu ko ci loolu ci waa tasawuf. ma ni ko ndax waa ji dafa takk lu ëpp ñeenti soxna, ndax dafa boole ñaar ñu bokk ndey ak baay, wala ñaar ñu bokk baay, wala ñaar ñu bokk ndey, ndax waa ji dafa jël soxnas jàmbur, gis soxnas jàmbur mu yéem ko, mu defi pexeem ba tàqali koog borom këram, nangu ko ci loo xamante ne du ci coobare jëkkëram, du ci coobare ndaw si, waaye ay pexe la def. ndax dafa jëf-jëf yu mel noonu. kon mbokki jullit yi nañu bàyyi sunu xel ni waa ji ab kàccoor la, li muy wax dara amu ci. li muy woote woo am nañu ko ci jiitu woon, atte bi benn la, waaye nag moom yàlla day leerale ak dëgg ci kàccooram gi. ndax yonent fi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla léeg-léeg dana dimbali diineem ji ci nit koo xamante ne ab kàccoor la. kon waa ji yàlla dafay leerale ci moom wàcc yoon goo xamante ne lii di tasawuf wàcc na ko yoon ci ay masala yu bari. waa ji ñëw leeral ko ba waa tasawuf bañ ko, te ña ko jiitu woon ci loolu lañ ñëwoon. yàlla ñu borom bi tabaraka wa taala boole tënk ci lu baax ba ñu sax ci ngir yegg ci ngërëmam, tënk ñu ba duñ tàbbi ci lu bon ngir mën a mucc ci lépp luy safaan fii ci àdduna ak ci àllaaxira. allahu aalam.